maanaam boo gisee photo bi xam nga dama def ko. maanaam képp ku bokk Macky Sall du mën a jaay. yow daal jaayoo ñi nga xam ne ñoo ànd ak Macky Sall tàngal. dégg ko ma la photo bi dama ko def ngir waa Sonko yi rek képp ku nekk Macky Sall wala laa lay jim. yow léegi waa Macky Sall su ñëwoon tey ji indi xaalis bu takku ne la jaama benn tàngal rek doo leen jaay. dégg ko ma la penku laa jublu wala laa lay jim du ma leen jaay. barke Serigne Saliou Mbacke. xanaa jaayoo rek yow. non man kii laay topp. yow kon ñi ànd Sonko doo nga koy jaay. kese. topp ndax tàngal bi ngay jaay nii am na ñu ci jënd loo xam ne lu day jox xaalis bu bëree bëri wala ñaari nga koy jaayee. léegi ci mujj léegi rek mooy bi nga fekkee foofu noonu ci bërëb bi. maanaam yoroon naa benn pot. kooku lu desoon sànq mooy xaaju pot bi lépp da ko ramassé 2000 ba mu jeex ma yàqu. bii nii maa ngi soog a daaj léegi ni nga ñëw. kon daal gars yi ñu ngi ko jënd bu baax ndax Sonko. déggoo man la ñoom ñu ko jënd xam lu ñuy wax. jaay ma ngir Sonko ji. tàngal bu Sonko macc muy neex la. dafa neex loolu waaw lii neex na ba jeexal ma ak a neex mooy lan tàngal bu Ousmane Sonko 5e président ñaagam dugg pare ci kàttanu yàlla. ñaata lay weccee ko ñeenti ñaar fukki dërëm dong rek képp kese dong lay weccee ko mooy lan tàngal bu Ousmane Sonko. jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokki internet yu 5M TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare di rafetlu seen ànd ak ñun saa bu nekk ci chaîne bi di 5M TV Sénégal jëm ji yaakaar naa ñu bëri xàmmee nañ ko ràññee nañ ko ci li nga xam ne moo di internet bi mu di Serigne Modou Diop moom nag nekk ndaw ñëpp ràññee ko lool ci défendre ka nga xam ne moo di Ousmane Sonko tax tey ji ñu seet si ko seq ak moom waxtaan ci li nga xam ne jamono ji nag mi ngi koy daal di doxalee jëm ci Ousmane Sonko xam naa dañ koy bàyyi mu nuyu mbokk yi su ko defee ñu dugg ci li nga xam ne moo di waxtaan bi. asalaamaaleykum maa ngi ziar sama fant yi ñëpp maa ngi leen bëgg di leen ziar di bëggee ñëpp. maa ngi nuyu ñëpp di ziar waa groupe waa Pastef bi tamit waaw di leen jox seen wàccuwaay waaw képp ku may bëggee nag maa lay nuyu waaw nuyoo baa ngoog. Serigne Modou Diop boo ñëw gis la saa bu nekk kay génn ci ay vidéo di défendre Ousmane Sonko di wane mbëggeel ak cofeel gi nga xam ne am nga ko ci Ousmane Sonko. yow lan moo tax maanaam nga bëgg Ousmane Sonko moom jaral la lu nekk. maanaam Ousmane Sonko maanaam li ñu koy final moo tax ma bëgg defaluma dara maanaam mosoo yëgi 5000 mosoo yëgi 10 000 may ma te yàlla tax waaye maanaam dañ koy final lool dëgg yàlla di ko def lu ko metti lool. moo tax ma bëgg mi ngi bëgg sa tey ma ko wala nañ si. kon yow Ousmane Sonko da nga koo bëgg ndax lan liñ koy teg ay fitna. waaw fitna vraiment tamit dafa dëggu. waaw parce que dafa jaar fan domaine. nekk fa 15 ans. fi nga xam ne ay milliards Sénégal daan fa jaar lekk ci 100 francs. man daal ma tourné kii ma xam ne kii tey bu nga ko joxee réew mi dina ko yor maanaam dina jàppale jeunesse yi. waaw. moo tax nga topp ko. bëgg ko lool. jox ko sama lépp. kañ nga topp Ousmane Sonko. waaw Ousmane Sonko nag yàggul. maa ngi ko topp ci 2023. waaw maanaam ci laa ko commencé di ko siifur. boobu nag maanaam maa ngi commencé ko bëgg nànk-nànk. di jaay kii Sonko plaque yi Sonko. mooy plaque yi gars yi takk nii ma koy jaay nànk-nànk. léegi ma dem ba gis benn façon tàngal bi xam nga si maanaam dafa xaw a niróo mooy couleur brassard bi. ma tuddee ko tàngal bu Sonko. maanaam bi ni sama numéro. léegi nañu maanaam ñu bëri di mu ci woo. naan ma yow tàngal Sonko moom maanaam ñu def ba am ci. waaw loolu daal moo tax ma bëgg maanaam sama président. du leneen parce que mu ñëw suñu kër gii maanaam yëkkati fukki junni ne jënd nañ ci ceeb ak diwlin amul. waaye ak dëggoom moo tax ma bëgg Ousmane Sonko. am dëggu gi nga xam ne Ousmane Sonko daf koo dëggu moo tax nga bëgg ko yow. moo tax ma bëgg ko parce que. dama koy xoolee Nelson Mandela. ak Cheikh Anta Diop parce que ñooñu maanaam dañoo bañ. bekk rek ñu sàngoo suuf maanaam ñun suñu lépp dañ koo bañoon. brassard yi waaw. ma ñëw maanaam brassard bi ñu ko jaayee. bi ñu koy bële xaalis bi takk na lool. mooy brassard bi ñu ko jaayee 1000. mais brassard yi nga xam ne waa Pastef ñu ngi koy takk seen loxo yi waaw. xaalis bëri la ñu yóbbul ko xam lu mu wax. nañ ko jël jox ko néegu doole yi. da ngeen jaayoon brassard yi daa koy jël daa koy yóbbul Ousmane Sonko ci parti bi waaw. mu ne leen. nañ ko yóbbul néegu doole yi. da ngaa bokkoon si ñu ko doon jaay. man bokkoon naa ñu ko doon jaay. waaw maanaam bëgg ko lool nag kaf ma ci réew ma ci ba tey suba moo ci muy tey suba. damaa xëy suba jënd ay miisi mburu def ko ay chocolat di ko sara ay xale parce que dégg naa dañoo war a leeral ndax dina bokk wala du bokk. dina bokk wala du bokk waaw. tey suba xëyuma woon. maa ngi soog gont nii. ma jënd miisi mburu yi ba def ko ay chocolat def ay laaxu sarax fii si kër gi. fii sama xaaj laa ko génne Ousmane Sonko jox ma ko. wala laa sim. billaahi
sama yëf laa retiré dem jënd ko def ko. ngir bëgg mu jël réew mi. maanaam mu jël réew mi ma séntu maanaam mu jël ma poste bu baax. man dama bëgg mu defar Sénégal ma Sénégal ko mën a yor defar ko. yéenam sënis yi ñu toog liggéey ubbi ñu entreprise yu baax ñu fekk salaire bu baax laa bëgg. kon yow daal jamono ji sa ànd ak Ousmane Sonko nekkul loo xam ne maanaam intérêt daal la ci ginnaaw da nga ànd ak moom ngir mu defar réew mi di Sénégal. voilà te it am naa yaakaar bu nga ko joxee réew mi. incha allah dina ko yor. am nga si yaakaar. waaye pire et dire parce que man da koo wane sax moom mën na ne moom bu nga ko joxee réew moom dina ko yor. yow jàpp nga ne Ousmane Sonko dina dem élection bay bokk ci élection yi bañ koy fal muy nekk président. ndax jamono ji waxagul leer ci ay mbiram. waaw dëgg la waaye ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. parce que maanaam yàlla yor victoire. man damay sabalu rek. bañ na ko yaakaar ci Ousmane Sonko jamono ji ñi ko ñenn ñi defee des fois di wax ne Ousmane Sonko moom mënutul dem élection ndax jamono ji élection yi daanaka jege na. daanaka parrainage daanaka jeex na. ndax bokk ko ci ñooñu. non non. man moom chaque jour saa yu ma xëyee. man am naa gëm-gëm ne Ousmane Sonko day bokk. ba li ma lay wax nii maanaam garage bu bees bi ñoo may firndeel. garage bu bees bi nekk. waaw ñoo may firndeel day fa ñëw. nga laaj leen. ñoom sax dañ koy wax naan yére Ousmane Sonko bu faloo war na laa dimbali. maa sonn nga ci loolu parce que da nga am gëm-gëm ne moom day bokk. waaw. kon yow daal instant bi jamono ji maanaam yaa ngi yëngu ci loo xam ne tey jii maanaam jëm na ci Ousmane Sonko sa liggéey daal boole nga ci Ousmane Sonko ba tey jii loo wax rek na Sonko ci sa liggéeyam bis bu nekk yaa ngi wax ne Sonko boole ko ci sa liggéey. dem nga bay jaay li nga xam ne moo di tàngal tuddee ko Ousmane Sonko def ko tàngalu Sonko. yëkkati ko ñu gis su ko defee ñuy seetaan mën a gis yëkkati pot bi suñu gis. gis nga photo bi nga xam ne da nga ko def ci biir. tuddee ko tàngalu Sonko. am na vidéo boo xam ne tey jii sax génnoon na ñu gis la nga ne yow jaayoo ànd ak Macky Sall maanaam ko ànd ak Macky Sall jaayoo ko tàngal. waaw xalaatuma ko. loolu maanaam boo gisee photo bi xam nga dama def ko. maanaam képp ku bokk Macky Sall du ma la jaay. yow daal jaayoo ñi nga xam ne ñoo ànd ak Macky Sall tàngal. dégg ko ma la photo bi dama ko def ngir waa Sonko yi rek képp ku nekk Macky Sall wala laa lay jim. yow léegi waa Macky Sall suñu ñëwoon tey ji indi xaalis bu takk ne la jaama benn tàngal rek doo leen jaay. dégg ma la penku laa jublu wala laa lay jim du ma leen jaay. barke Serigne Saliou Mbacké. xanaa jaayoo rek yow. non man kii laay topp. yow kon ñi ànd Sonko doo nga jaay. kese. topp ma ndax tàngal bi ngay jaay nii am na ñu ci jënd loo xam ne lu day jox xaalis bu bëree bëri wala ñaari nga koy jaayee. léegi ci mujj léegi rek mooy bi nga fekkee foofu noonu ci bërëb bi. maanaam yoroon naa benn pot. kooku lu desoon sànq mooy xaaju pot bi lépp da ko ramassé 2000 ba mu jeex ma yàqu. bii nii maa ngi koy soog a daaj léegi ni nga ñëw. kon daal gars yi ñu ngi ko jënd bu baax ndax Sonko. déggoo man la ñoom ñu ngi ko jënd xam lu ñuy wax. jaay ma ngir Sonko ji. jaay ma. ngir tàngalu Sonko ji. ngir tàngalu Sonko. waaw. yow kon jamono ji ci lii dong nga yëngu. lii kese laa amul beneen job ci àdduna. te lii mi ngi lay fayal sa soxla yëpp. déggoo man la saa yi mu wàccee laaw suñu waa kër laaw bu ñu soxlaa ñu reer ma jox leen junni wala ñaari junni ñu reer ci. pot bi ngay gis ma téye ko nii. saa yu jeexee 5000 la ab junni la. saa bu jeexee 5000. pot bii nii parce que 200 PS lay def ma koy jaayee 4 yi 100 francs tàngal bi saa yu jeexee 5000 la. te par jour dinaa jaay 4 pot muy 20 000. loolu lépp ci maanaam Ousmane Sonko. waaw ci laa koy liggéey. ci nga koy liggéey. ci laa koy liggéey moo tax tey soo bi may génne sarax bi. lépp ma kenn ñaanu ma kenn maa génne sama xaalis jënd sarax bi def ko ci. def ci ay mburoog sokola yëpp sarax dongo yi te def sama laax. ci ngoon laa xaw a sant sama yaram ni ma xaama añ gont. maa ngi soog a gont nii. yow jamono ji lay wax ñi nga xam ne ñoo di ndaw yi topp Ousmane Sonko jamono ji ba xam ñi nga xam ne tey ji ñi ngi jël jaali wala ñi ngi génn réew mi ngir décrasé wu ci réew mi loo leen di wax. waaw ñi nga xam maanaam dañuy dem ci réew mi. génn réew mi. waaw ñi nga xam maanaam dañuy génn Sénégal dem. maanaam dañoo gisul luñ xam. parce que ki fi nekk la. tey maanaam booy su ñu amoon ay kii yu baax naka la ay yenn entreprise yu baax yi. wala bu ñu ko amoon duñ génn réew mi ñu am salaire bu baax. salaire bu baax nag weesu lu mooy 100 000 francs 50 000 lu salaire. man mi waxee yow xeeb naa 50 000. mais 50 000 boo ko am bu yàggee di ko am chaque jour bu fekkee yàqate woo man na laa amal njariñ. moom waa du xaalis sa waay. du xaalis waaw. waaw ku yor kër mais bu dee ndaw boo xam ne tey jii. waaw waxuma ko yor kër de maanaam ndaw boo xam yaa ngi liggéey tey am nga tey am na yoo xam ne tey jii la war bareegul. waaw mën nga liggéey lu baree bari tey di denc nànk-nànk en attendant. waaw maanaam loolu moo jafe. bu ñu toll loolu dafa jafe Sénégal. balaa moo neex nag salaire dëgg maanaam ñu commencé 100 000 jëm kaw. mais daal li nga gëm daal mooy nga am salaire 100 000 doo ko mën a. waaw su ko defee nag di nga mën a faj say soxla mën a faj say parents say ñëpp ko jël dimbali ci waaye 50 000 lu salaire. man góoma loolu.
tànga ji lu mu dee chaque jour 20 000 chaque jour maa ngi denc 15 000 francs chaque jour vendredi laa dul liggéey te vendredi sa dama koy liggéey chaque jour maa ngi denc 15 000 chaque jour wala lañ sim chaque jour 15 000 lay denc macha allah. waaw su ma rombee nag moom da nga koy xeeb da nga naan ma kii li muy jaayee nii amul bénéfice waaye maa ngi ciy sant yàlla bu baax macha allah. waaw léegi jamono ji ki nga xam ne moo di Amadou Ba mi nga xam ne Macky Sall daan na koo jiital pour mu nekk li nga xam ne moo di seen candidat ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ndax yow jàpp nga ne tey jii moom Amadou Ba moom dina jël li nga xam ne moo di réew mi. mënul ne yaakaaroo ko. dégg nga Amadou mënut a gañee sa koñam wala lañ si bay gañ Sénégal lu jëm ci parti Macky Sall ñoom pare nañ ci réew mi déggoo ma la fi laa la ko waxee woon bindal mais Amadou Ba am ñu ànd ak moom nag. déggoo ma la def maanaam fi laa la ko waxee woon barki sëñ Fallou Mbacké di nga ma waat mu jógee Dakar ñëw nga ne si waaye yow ponkal nga moom sëriñ du ma dara waaye dama xam ne maanaam parti Macky Sall kenn du ci toogaat parti Macky Sall kenn du ci toogaat jël réew mi non Amadou Ba instant bi moo nekk candidat moom déggoo ma la de bu toogul moom jaax naa kenn déggoo ma la laaw mooy parti Macky Sall laaw kay xam nga fa la bokk maanaam kenn du ci toogaat kattanu yàlla ak mbaaxam parce que li ñuy wan la moo tax foo teg loolu mooy maanaam dañoo wan lu metti bu ndu xatal ñu lépp metti Sénégal lépp tàng kon daal jamono ji da nga gis ne Macky Sall def ñoo bundu xataal moo tax jamono ji dafa metti dëgg fa yàlla loolu dafa am ci lépp ceeb beeg diwlin ngi sax da nga dégg ñu ne dafa seer te dëgg dafa seer boo yaa ngi tukki te Sénégal lépp war a mën a yomb parce que lépp fi leen koy béyee ceeb fi leen koy béyee diwlin fi leen koy defaree lépp fi leen koy defaree soble yëpp fi leen koy béyee waaye tey bala ngaa añ dëgg añ bu baax boo génnoon ñaari junni du añ te loolu dafa metti Ousmane Sonko mi nga xam ne jamono ji mi ngi ci kaso bi jamono ji ñi nga xam ne ñoo di ndaw yi waxoon ne moom kenn du ko tëj kaso nga gis jamono ji tekkaaral gi nga xam ne ndaw yi am nañ ko jamono ji jéemuñ dara jëm ci Ousmane Sonko ngir mu génn ci kaso bi dëgg la loolu noo ko gisee waaw maanaam boo gisal tax maanaam bi yoon maanaam ndaw ñi génn yëngal xamul tax Macky Sall maanaam daam lu mu bëgg te du nga ci fekke ci lu mu bëgg voilà dafa bëgg ñu génn yëngal mu pousse élection yi maanaam élection yi yàqu waaw loolu bëri nañu koy wax ci ñi waa Pastef fii de maanaam loolu am boobaa moom day dem jox Amadou Ba ndënd moom loolu bëgg wala daal bu gaa yi génne di xeex mu ne comme dëkk bi daa tàng moom élection mënul am maanaam yow jour élection yi booy bu ñu génnee yëngal yow dama leer na xam nga doo génn wate ji doo ko xalaat parce que fu ñu sànnee xeer rek lacrymogène doo génn kan mooy wate kenn du wate dañ koy puus te xam nañ ne ma bu Sonko demul booy dañuy wàcc terrain bi wàcc yëpp na fekk na ma Dakar man mosuma génn nag dëgg la waaye yëpp maanaam génn di xeex ci terrain bi non mosuma xeex moom dëgg fa yàlla waaye yëpp maanaam fekk Dakar la ma fekk benn rek moom fekk Mbàkke mooy mujj bii waaye yëpp Dakar la ma fekk mosuma génn xeex moom bëgg naa ko lool nag sama leader bi parce que maanaam lii maanaam fi ñu ko xeexee fenn la muy sunu bureau de vote muy carte yi muy carte bi yéen suñu carte dem voté suñu président incha allah jël réew mi kon daal léegi gëmoo ne xeex bi daal nekk na ci jël yàq ak tëj ak taal ay puno bi lay amul sens ñi nga doon def ñëpp anam ñenn ñi dee na ñenn ñaa ñi kaso bi du dëgg bëgg nañ Sonko loolu nag mais ma leen de parce que maanaam seen bëgg-bëgg la seen xeex ko ñi xeex noonu seen bëgg-bëgg waaye man dëgg fi yàlla am du ma génne xeex ma Sonko bëgg naa ko lool kaf ma ci réew ma ci bëgg démb ba suñu fàll Mbàkke nar naa ci dóor doomu aadama dem parce que li mu ci wax li mu wax Sonko moom met parce que dana ne Ousmane Sonko rebelle la rebelle lu jël réew mi Ousmane Sonko rebelle la waaw loolu rek naroon naa ko ci barki wala nañ si dañoo dox suñu diggante kan ma ko wax benn kilifa fii ci garage bii dafa wax ne Ousmane Sonko rebelle la du jël réew mi nga nar a kii ak moom waaw ci loolu kese ne moom moo rebelle boobu noonu dina jël suñu réew mi te xoolal loolu noonu te Ousmane Sonko du rebelle parce que li mu juddoo Casamance ku fa juddoo nga yaakaar rebelle non non Casamance jullit dafa ne ñu am l'islam jàng waa xam ndax yow mas ngaa gis Ousmane Sonko jàkkaarloo ak moom benn yoon laa ko gis Mansour nga xam na la yow Mansour Ba dëgg fi yaa xaw ma xamee na la dëgg fi yaa xamee wul moom de waaw waaye Sonko moom seen naa ko mooy bi mu ñëwee Mbàkke mooy jour àjjuma boobu noonu mooy fu ñu leen njaxas bi te boobu moo nga fekk man kër maam Cheikh Ka mooy bi ko sëñ bi di jox njaxas bi waaye dëgg fi yàlla am man bu ma seen ñoom si boppam ñoo nemmeeku ma ñëw gis la waaw laaju ma leen dërëm de ñaanu ma leen dara waaye dama bëgg maanaam ñu gën maa boole ci biir laaju ma leen dërëm voilà parce que ñoo ngi lekk suñu kër ñoo ngi naan ñun ay géwal lañ ñoo ngi lekk ñoo ngi naan yëpp lañ sant
sama papa téer la lay ñëwee samay rak ñu ngi Dakar tamit dañuy ñu ngi jaay. dëgg fi yàlla waaye nag maanaam bëgg naa ñu dugg ma seen biir. xam naa li nga wax. waaw li may wax ni maanaam bëgg ñu jot ko. est-ce que xamante nga ak gars yi ñoom Diop Taïf ñoom Saliou Khalcom Jaay Touba gars yi nekk Touba est-ce que xamante nga ak ñoom. non am ñoo xam ne parce que man maanaam li may toog fi du bari. li ngay toog Touba bariwul. du bari de moo tax gisoo sama numéro bi la moom laa yor noonu moom laa bind sama t-shirt bi. boo gisee ma koy sol pour loolu bëgg maanaam ñu may nemmeeku. di ma woo. parce que lii maanaam dafa jafe. lii maanaam mën naa ci am maanaam danger bu ne. waaye ma risque laa jël fii nii. parce que tàngal bi maanaam tudd tàngalu Sonko. borom usine bi tàngal bi tuddul tàngalu Sonko da ngaa jël tàngalu jàmbur. tàngal bi tuddee ko tàngalu Sonko waaw tàngal bi xam nga nan la tudd. tàngal bi niira mante la tudd. niira mante. waaw la tudd. yow kon jàpp nga ne li nga def dafa nekk risque. waaw parce que tey borom entreprise bi tey boo gisoon tey mën naa ci am problème parce que maanaam man borom entreprise. mais yow li ngay def nii. waaw damaa xër maanaam yow da ngaa wax ne. waaw maanaam tàngal bi ni maanaam da nga ko tuddee. da nga ko tuddee Ousmane Sonko. waaw parce que wala nga koy jaay ngir Sonko ndax. waaw parce que ndax waxoo ko woon lu leer ndax am tey gis tàngal bi nii. waaw da nga koo tuddee Ousmane Sonko wala jëmmi tàngal bi carrément moom nga tuddee Ousmane Sonko wala yow li ngay jaay ngir da nga koo jaay ngir gaa yi jënd ngir Ousmane Sonko. jëmmi tàngal ji laa tuddee Ousmane Sonko moo tax ma bind ci tàngal bu Sonko moo nekk t-shirt bi noonu nga gis. tàngal bu Sonko laa ci. kon daal da nga sensé tur bi ñu ci def tuddee ko Ousmane Sonko. waaye tàngal bi niira mante la tudd. waaye boo xoolee tàngal bi maanaam couleur brassard bi la lay jox vert bi. mais loolu mënoo ci am problème ndax gars yi tàngal bi ñu defar nii bëgg nañ ko jënd. waaw moo tax kon nag buy jar moom dañuy nekk ci yow na jar nag ñoom. waaw moo tax it dëgg fi yàlla maanaam maa ngi ci sant yàlla parce que lu mu ci jël du doy. fan yee xoolal ndeysaan fan yee xoolal. dafa demoon ba manqué. ba ma demee di ko jël ci magasin bi ñoo xam lu ñu ma wax. dañ ne ma yore tàngal bi maanaam yëngu ko tuddee tàngalu Sonko. parce que daf fee yàggoon trop. man ne maanaam toog naa semaine liggéeyu ma. toog nga semaine liggéeyoo ndax tàngal manqué. waaw ñu ne ma tàngal Dakar man la déedéet du ma ko laal parce que Dakar xam nga la tax du ma ko jël. maanaam couleur marron bi. te Macky Sall marron la. mais loolu dara nekk ci. barke Sëñ Fallou ma déggoo ma saa du ma dégg sa chocolat. chocolat doo ko déggee ndax la. barke Sëñ Sall Mbacke ngir bañ Macky Sall. yëre bu chocolat aw ma ko su ma nee ubbi sama bataang nga xool. mais loolu couleur chocolat Macky Sall moomu ko nag de. moo ko moom da koy jël def ko ci kii rek. déggoo ma la barke Sëriñ Fallou Mbacke moo ko moom ñun Porokhane am na benn daara boo xam ne soxla kii bi mooy suñu daara bi suñu diggante xam nga lan la. marron noir. waaye incha allah bu dee ren moom du ma sol moom. doo sol lan. diggante boobu. barke Sëriñ Fallou Mbacke bu la neexee na ñëwal Porokhane. mais loolu yéeme na di. ndax déggoo ma la maanaam maa leen bëggul. ndax bañ Macky Sall. waaw. kon yow sa bañal gi nga bañ Macky Sall lan nga ko bañee Macky Sall loo ko bañee. maanaam dafa final suñu président bi teg ko ci ay coono yoo xam ne si ay lëfur ay Adji Sarr ay nii yoo xam ne si amul yenn preuve yu leer yu tax mu téye doomu jàmbur ca kaso be amul ko. Ousmane Sonko la doon liggéeyee domaine 15 ans la fa nekk. ay milliards di jaar waaw lekku fa 100 francs bu nga tëjee foofu lu nga koy tëjee ci loolu la nga koy tëjee loolu noonu mooy domaine waaye du ay ñàkk fayda ay viol du ñàkk fayda ngir lan kii daa war a jël réew mi. parce que lan ñun ñoo ko bëgg. Ousmane Sonko ñu te loo ci xamul de Ousmane Sonko ñu may ñu xaalis ñun ñoo ko may xaalis ñun seen xamul tax maanaam plaque gi li muy jar 1000 francs. demal Dakar am na gaa yu ko jaay lopp loolu laa mel. jërëjëf demal Dakar Touba gaa yi ne gën sa xaalis di jënd fanee ba ma ko jaay ndeysaan xool benn maire xool da koo jënd benn maire jënd ci ñaar ne ma Ousmane Sonko saa yi ma xëy dama ko ñaan salaatu xalal na bi man ma taxaw di jooy ndeysaan te maire la mu jënd ci ñaar teg ko ci loxoom mu génne ñeente ne ma jaay ma ñaar ak Serigne Saliou Mbacke mu taxaw di jooy sama xol bu fees man tamit parce que loolu dafa jafe xam nga bu njëkk politique moo daa ñëw di la jox pour nga mën a pour nga wàcc campagne bi waaye ñun ñooy yëkkati suñu xaalis di defal Ousmane Sonko léegi boo toon léegi ne damaa soxla 10 millions barke Serigne Saliou Mbacke balaa tamit sama mat dañ koy jaayante te duñ ko sàcc waaw loolu am na ndax jamono ji Sénégal yi bëgg nañ ko lu ñu wax rek ne Sonko rek mu kii yow jamono ji maanaam ndax mas nga woote ba élection dara am Sénégal ba tey ndax mas naa woote waaw woote ci élection waaw mas naa woote benn yoon ko woote loon boobu noonu booba kii la naka la Ablaye Wade naa woote nga woote loon waaw maa ngi soo woote boobu ba léegi nag wootewatul moom dëgg fi yàlla Macky Sall kon woote woon ko non bu daa fekk booba jamono ji daa fekk sama carte d'identité réer moo tax waaw jamono ji mais jamono ji ànd nga ak Macky Sall jamono jooju déggoo bëgguma ko woon bëggoon Macky Sall mosuma ko bëgg man Karim Wade laa bëggoon sax waaw man Karim Wade laa gën mu newoon sama xel waaye Karim Wade après bi ma ne ma xool résultat am maanaam ma xool li mu def Sénégal man tamit moo tax ma ko bëgg
moo tax ma ànd ak sama maanaam ku sell kii nga xam ne dafa dëggu. gore. li Sëñ Tuubaa daan wér góor wet dara mooy Sonko Sonko daa gore. kon nañ gore ànd ak moom. amee na sa yére bi da nga ciy dessin andi leen micro bi daa mel na nga ciy dessin li nga xam ne moo di tàngalu Sonko tàngal bu Sonko. waaw tàngal bu Sonko. tàngal bu Sonko def sa numéro téléphone pour gars yi di la mën a jot. waaw moo nekk nii moo nekk nii. waaw macha allah. yow tey jii maanaam lii rek moo nekk sa liggéey nga ci xëy di ci gontu. waaw di ci tedd. ndax Sonko. waaw. loolu moom dëgg yàlla Sonko da nga amagul fii de. waaw dëgg fa yàlla waaw ngir moom parce que loolu dafa jafe. waaw loolu daa xorom di jaay tàngal di ci am loo xam ne tey jii. waaw ngir am na ñuy liggéey yoo xam ne amuñu ko. amuñu ko. ndeysaan mooy li ma la wax xam nga maa ngi ci am suñu VM. macha allah loolu dafa jafe. ay tàngal donc. kese tàngal kese. ndeysaan. waaw. sa kàddu gu mujj ñu tàggu mbokk yi seetaan. waaw sama kàddu gu mujj mooy. maa ngi ñaan yàlla sama président. incha allah li ñuy lijjanti nii. yàlla na ko suñu borom sotteel ba mu nekk 5 président toog ca palais ba te mu gën ci moom. te maanaam bu koy jël maanaam na ko jël ci jël boo xam ne si maanaam ndeysaan day jógee sa biir xotaan rek yóbbal directement ca palais ba. yàlla na ko Serigne Saliou def. parce que dina mel ne Nelson Mandela bi muy jël réew ma Ousmane Sonko maanaam ci tànk yooyu la ma jox. te ci kàttanu yàlla mooy doon 5 président bu neexee yàlla suñu borom. maa ngi nuyu waa Pastef ñëpp tamit di leen gërëm dina jël seen wàccuwaay maanaam nañ may bàyyi xel daal. waaw sama numéro noonu nañ may bàyyi xel di ma woo di ma nemmeeku di ma boole ci yenn yi. waaw parce que man maanaam ku ma woo di ma jot léegi duñ toll nii nëbbatuma laqatuma. nañ may bàyyi xel saa su ne. mooy ñëpp nag mooy képp ki nga xam ne maanaam jege nga Sonko lool nag. tamit jëlee sama numéro di ma woo di ma nemmeeku. laajuma dërëm ñaanuma kenn dara jotuma patuma amuma kenn ku feebar. waaw waaye nag maanaam dama bëgg ñu may boole ci yëf yi parce que man yëf yi maanaam bokk naa ci ba pare sax parce que maa ci boole sama waaye maanaam damaa gën a bëgg a bokk. ok merci kon ñu fanaan ak jàmm. tàngal wan ko gaay tàngal bi wan ko gaay. waaw mi ngi ne tàngal bu Sonko baa ngi nii. mooy tàngal bi nga xam ne si dafa baax ci fatiguement saxati esama fat wala ngay tàyyel. del màcc tàngal bu Sonko. booy fóot tamit màccal tàngal bu Sonko da lay tax nga sawar. ak loo mënti liggéey màccal tàngal bu Sonko. bis boo ko mëccul moom perte nga yaa ngi ci erreur.